ما نلنا من أنوار من نور ليل ما نلنا من أنوار من نور ليل ما نلنا. الحمد لله الحمد لله رب العالمين يا رب الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على سيد البشر سيدنا ومولانا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. mbokki daara ji assalaamu aleykum delsi nañu ci seen dars sira tey ci talaata ji du 9 janvier 2024 ci numéro 335 ci seen bind dars sira ci numéro ñetti téeméer ak fanweer ak juróom di ñaar fukki fan ak juróom ñaar ci jamada thani maamu koor 1445 ci gàddaay gi. nu sof rekk fi nu taxawoon ci jikkoy yonent bi alayhi salaatu wassalaam ki ñu war a roy te ay jikkoom rafet te dara ñaawu ci. yàlla tànnal ñu ko muy sunu modèle di sunu royuwaay. ñu ngi taxawoon ci wa taxinun xaalibun washaata muctaqilun muwaakilun xaasifun naclan macal xadami. mu ne alayhi salaatu wasalaam wa taaxinun da daan dëbb ngir woyof. xoolal ni mu amee personnalité waaye daana dëbb. xaalibun daana ratt ay gàtt moo tax mu ne washaata mu'taqilun daana jonkaanu gàtt yi di leen rat. mu waakilun daana def mu waakal soxla dara dem ci kenn mu tayle ko mbaa mu gàddu ko ci lenn bu soxla bi fajoo mu ñëw delloosi ko. xaasifun naalan daana ñaw ay dàllam ci koo xam ni su masaan joggi xeer wi na ko ma soppiliku jamaa ngir yow. kookee bu demee bay ñawi dàll wàcce boppam ak suufeel boppam munu ko weesu moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam. ma alxadami daana liggéey ak mbindaan yi ay surgaam. léegi-léeg sax lu jànq bi war a liggéey ci kër gi wala lu booy bi war a liggéey ci kër gi yonent bi alayhi salaatu wasalaam defal ko boppam ngir woyof. ashraful xalqi. loolu kon lu ñu war a roy la ci moom. ñu dale nag tey ci qul daaimul bishri sahlul xulqi laynu janaxin laysa fadan xalisal qalbi fil umami. sunu bind tey fi muy dare mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam ashraful xalqi ku saxoo woon ji mbég la. maanaam yonent bi no stress la doon dund. daawoo ko fekk mukk muy muññóoral di ñàngal ak di wane kanam goo xam ni kanamu dikkile la. léegi-léeg nga am ñoo xam ne dañuy xëy rek dikkile te kenn defu leen dara mere ñëpp. waaw seen kanam nga di sël-sëli di saxaar ba kenn du leen ñime. am na ñu mel noonu. waaw wala boo leen tuddee rek bés boobu mu mel ni danga leen rayal sa ab taaw. yonent bi nag melul woon noonu alayhi salaatu wasalaam. foo ko masaan fekk day békk. waaw daawul dikkle daawul stressé daawul ñàngal
foo ko fekk rek kanam nga day leer, danga koy ñeme ndax kanam nga day belli. moo tax mu ne qul daaimul bishri, qul waxal ni daaimul bishri aji saxoo ji mbég la woon moom alayhi salaatu wassalaam. kon nañu roy loolu ci moom, waaye xëy rek fas sa kanam kenn du la ñeme, loolu moom du jikkoy nit ku baax, ci jikko yu ñaaw yi la bokk. am na nañu xëy rek duñ tudd kenn, duñ wax ak kenn toute la journée, te loolu yonent bi daf ko tere. xëy rek bañ a wax ak kenn, am na ñu koy def. bokk na ca zahlul xulqi, ku yomboon la jikko, maanaam yonent bi alayhi salaatu wasalaam compliqué wul woon. sahlul xulqi, yonent bi compliqué wul woon, waaw jafewul woon ay mbir. soo ñëwee daal yonent bi alayhi salaatu wasalaam noo ñëwee rek, boo ñëwee fekk ko moom mu doon koo xam ni day yomb jëflanteel, ay mbiram jafewul woon. yonent bi ku yomboon ay mbir la, jafewul jëflante, moo tax sahlul xulqi, waaw ashraful xalqi, compliqué wul woon, jafelul woon ay mbiram. laynu janaaxin, ku nooyo ni wàll la, waaw boo ko jegee rek ñeme ko, boo jëflanteeg moom ñeme ko, su waxee nga ñeme ko. ashraful xalqi, boo ko séenee nag ca personnalité ba, ca caractère ba, danga naan yii ki gaynde la. waaye boo jëflanteeg moom baa nga wax mu tontu la, nga ne sang baa ngi. ashraful xalqi. aha bokk na ci alayhi salaatu wasalaam, laysa faddan, nekkul woon di ku ñaaw jikko, siisul woon, xatul woon, nayul woon. xalisal qalbi, nekkul woon di ku xattub xol. dafa am ñoom dañoo xët xol, waaw gaaw a énervé, gaaw a mer, gaaw a gis seen bopp. yonent bi melul woon noonu, moo tax yàlla taggu ko ci alquran, fa bima rahmatin min allahi linta lahum walaw kunta faddan xalisal qalbi lanfadu min xawlik. waaw garaat boobu yonent bi moo ko moom, ashraful xalqi. yàlla ne ko soo nekkoon ku ñaaw jikko, law kunta faddan, boo nekkoon di ku ñaaw jikko, nekk ku siis, nekk ku xat, nekk ku nay, xalisal qalbi, nga doon ko xëttub xol, xatub xol, xajoowoo kenn, lam fadu min xawlik, kon ñépp daw la, kenn du la jege. waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam, boo toogeeg moom doo bëgg a jóg, suy wax doo bëgg mu noppi, su la tontoo nga bëgg, soo jëflanteeg moom naw ko. ashraful xalqi, boo ko wane gannaaw namm ko, soo ko gisul bëgg koo gis, ndax laysa faddan xalisal qalb. fa bima rahmatin min allahi linta lahum walaw kunta faddan xalisal qalbi lanfadu min xawlik. moo tax mu ne laysa faddan xalisal qalbi, moom alayhi salaatu wasalaam. kon nag laysa faddan, nekkul woon di ku ñaaw jikko, xalisal qalbi, nekkul woon di ku xëttub xol. moom alayhi salaatu wasalaam, xol ba xatul woon, wowul woon xol, ku bari woon yërmande la, ku yaatu woon la fil umami, ci njaboot gi. moom alayhi salaatu wasalaam bokk na ci jikkoom yu rafet ya, dañu war ko roy ci moom, mooy wala saxoobin wa faxaashin wala mutafaxishin wa laysa bi ayyaabin kadil xazami. ashraful xalqi mu ne wala saxoobin, nekkul woon ab coowkat di coow rek, foo ko fekk di werante. yonent bi bokkul woon ci ñiy coow rek, foo ko fekk muy wax rek. yonent bi bokkul woon ci ñooñu.
am na ñoo xam ne foo leen fekk ñoom rek ñooy wax, ñoo ngay werante te duñu déglu kenn, lu waay wax ñu dugg ca, te la ñu wax xamuñu ca dara, maîtriser wuñ ko. mu ne yonent bi melul woon noonu de, yonent bi daawul coow de, du ca marché ya, du ca mbedd ya, du ca këram, du ca grand place ba ci saxaaba yi buñ ko wëree, yonent bi daawul coow de, lu mu wax njëriñ la te lu mu wax xam na ko, wala saxoo bin daawul coow. wa faxaashin alayhi salaatu wassalaam ashraful xalq, nekkul woon ku vulgaire, waaw daawul ñaawal lenn, jikkoom ñaawul, vulgaireul woon, waaw moo tax mu ne wa faxaashin, nekkul woon kuy ñaawal, nekkul woon ku vulgaire moom yonent bi, du ci kàddoom, du ci comportement, du ci melokaanam, yonent bi vulgaireul woon, waaw wala mutafaxshin, daawul ñaawalante, waaw daawul sikkal kenn, daawul tooñ, moom yonent bi jikkoom dafa rafetoon. walaysa bi ayyaabin, daawul aybal kenn, daawul tudd sikku kenn, yonent bi daawul aybal kenn, daawul tudd sikki kenn. kazil qasami, mel ni ku dëng. xam nga am na ñoo xam ni kenn du baax ci seen wet, moom daal bu ñu xasee ba tim écran bi di seetaan, ku ñu wane rek ñu utal ci moom sikk. am na ñoo xam ni pour ñoom rek a war a baax, ñoom rek a baax, ñoom ñoo tabee. am na koo xam ni moom noonu la jàppe boppam, moom daal moom rek a war a tabe, moom rek a tabe, moom rek a war a rafet, moom rek a rafet, moom rek a mën a sañse, moom moo dàq sañse ñëpp, moo ëpp xam-xam ñëpp, moo gën a siiw ñëpp, moo ëpp bayre ñëpp, ku ñu wax nga sikkal ko. yonent bi melul woon noonu de, ku nekk ak cër bala yàlla cëral nangul ko ko, waaw kenn ku ne la ko yàlla jox nangul ko ko, kenn ku ne cër ba ko yàlla jox nangul ko ko. nit warul soxor, nit warul iñaan. yow daal yow rek la nu war a yëkkati, yow la nu war a tagg, yow la nu war a tudd, yow la nu war a wax, yaa mën a sañse, yow yaa fi dàq, yaa fi ëpp xam-xam, yaa fi déedéet. ku nekk ak la ko yàlla jagleel, ku nekk ak la ko yàlla may, ku nekk ak cëram, nangul ko ko, te du yàq ci yow sa cër dara. waaw wax sa mbaaxu moroom du yàq ci sa mbaax dara, wax sa cëru moroom du yàq ci sa cër dara. waaye yow daal yow rek yaa war a dem, kenn warta dem, yaa war a avancer, kenn warta avancer, yow la ñu war a tudd, waruñoo tudd kenn, yow la ñu war a waxal, waruñu wax ak kenn. déedéet, yonent bi melul woon noonu. te bu fekkee ab jullit nga nag war ngaa roy yonent bi. moo tax wala saxoobin wala faxaashin wala mutafaxishin walaysa bi ayyaabin kadil qazami. bokk na ci jikkoom ya moom alayhi salaatu wasalaam, laysa nabiyu bi mazaaxin wa qul huwa fi baadi al axaayini fi ta'niisi jamcihimi. alayhi salaatu wasalaam daawul mbóorontu, waaw di wax loo xamante ne da ngay comédie daawul comédie moom yonent bi, déedéet. foo toog di comédie rek te la ngay wax dara du ci dëgg, même bu fekkee da ngay comédie na doon dëgg. yonent bi nag mu ne nag yonent bi daawul mbóorontu, daawul comédie. waaw léegi-léeg mu wax nag loo xam ne dana reetaan loo nit ñi, waaye boo ko xoolee loolu dëgg lay doon. waaw comme la mu waxoon màgget ga rek, màgget gi ñëw ndeysaan mu ne ko màgget du dugg aljanna. soxna si daal di jooy te parce que dafa màgget. yonent bi bàyyi ko mu ne ko waaw li tax ma ne la màgget du dugg aljanna mooy buy dugg aljanna yàlla da lay tëggaat ba nga nekk jànq. waaw noonu la daan mbóorantoo moom yonent bi. waaw waaye lépp lu mu mbóorantu rek dëgg la. waaw mu ne laysa nabiyyu, deet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mazaaxin, muy mbóorantu. waqul waxal kay ni huwa moom fii baadil axaayani, lenn ci ay jamono daana ko def, waaye lu bu ko defee rek dëgg lay doon. li tax mu koy def nag fi ta'niisi jam'ihimi, ci wéttali mbooloo mi. waaw ñu toog rek nit ñi xaw a mel ni lu xaw a géey tuuti, jotaay bi ñëpp ne tekk, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax dara, wax boo xamee nit ñi dañu koy reetaan, nga xam dañuy fireeku. waaw
pour mën a mettre nit ñi à l'aise yonent bi daf daan def loolu. gis nga ko ashraful xalqi kenn du yonent bi waaw kilifa noonu lay mel waaw boo ñëwee rek waaye fas sa kanam aj sa kanam kenn du la ñime déedéet yonent bi buñ masaan wax lu reelu day ree waaw buñ masaan wax lu reelu day ree waaw loolu bokk na ca oyof loo doon kilifa loo doon ku nit ñi jox cër boo waree ree reetaanal waaw boo waree waxal waaw mi ngi noonu moo tax mu ne laysa nabi ashraful xalqi. kon nag daana def bu ñu toogee mbooloo mi toog jotaay bi xaw a géey ni ñu mel ni lu xawee stressé yooyu mu daal di wax dara ngir ubbi jotaay bi rek nit ñi mettre à l'aise seen toogaay. tabarakallahu ashraful xalqi. bokk na ci mu ne nag fii nusxatin laysa maddaaxan wa laysa mushaaxan xafifil xa min waznin falam tulami. mu ne fii nusxatin nekk na ci lu ñu bind ne laysa maddaaxan yonent bi alayhi salaatu wasalaam daawul tagg kenn ngir bëgg lu ko neex comme ni mu xewee ci sunu jamono bëgg ci nit dara tax nga di ko tagg. laysa maddaaxan daawul tagg kenn moom yonent bi waaw déedéet. waaye itam walaysa mushaaxan daawul ñaawal kenn itam mu mel di ko ayibal mu mel ni waxtu wi dab nanu fii rek la ñuy taxawani insha allahu taala di leen jox dig daje ci beneen numéro incha allah ci darsi bii di ñëw di fàttali numéro téléphone bi rek 283 13 64 wala 531 00 04 77 283 13 64 wala 77 531 00 04 seen mbokk seen xarit seen soppe Mame Bathie Samb axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin sallallahu ala muhammad. نيل ما نلنا من أنوار من نور نيل ما نلنا